بسم الله الرحمن الرحيم والضحى. Cheikh Modou Ndiaye muxaddam daahir jamiatu mutahabbina fillah dikki sos daara alquranul karim alfard Omar ibnul Xattaab mu am mbégte kontante di leen woo ci conférence bi muy amal at bu jot di tari njàngum alquranul karim ñu jàpp ko samedi 22 juillet 2023 fii ci centre polyvalent bu Samsam 3 Thiaroye. nii la programme bi tëddee 15h la ñuy def mise en place bi dalal gan ñi bu 16h jotee ñu jox élèves yi ñu commencé def njàngum alquranul karim 17h ñu jox Abdou Camara mu tari alquranul karim 18h jàpp 21h ñu amal jotaayu zikr. édition ren bi ñi ñooy parrain yi monsieur le maire Bassirou Touré, monsieur Omar Gueye, monsieur Baye Niass Ndiaye. invité d'honneur ci njàngum alquranul karim Baye Mbaye Thioub. kon programme baa ngi noonu bu ko kenn wuute di conférence annuelle bi waa daara alfard Omar ibnul Xattaab di amal ci njàngum alquranul karim ci njiital almuqaddam Cheikh Modou Ndiaye ñu jàpp ko samedi 22 juillet 2023 fii ci centre polyvalent Samsam 3 Thiaroye. programme bi nag 15h lay tàmbali jeex 21h incha allah.